waaye na kon duñ ko sañ a yëg ndax suñuy sang rek lañu àndal ñëw fekk suñu sang ma ñu ngi àndal sëriñ Cheikhouna moom Cheikh Mamadou Mourtada di sa mbokk di sa lépp ñëw siyaar si la ànd ak sëriñ Moustapha Mbacke yi di sa mbokk di sa lépp ak sëñ Lamine Ndiéguène ànd ak sëñ imam Mouhamadou Lamine waaw di sa mbokk tamit di sa lépp waaye siyaar si nga xam ne siyaar bi nga xam ne ñëw nañ ko siyaar si la li ko sabab mooy ab cofeel ndax cofeel moom maam Cheikh Fall dafa doon waxtaan bëgg njëg la moo tax cofeel bi nga xam ne sa mbokk yu baax yi ak ñooñ lislaam am nañ ko ci yow nga xam ne képp ku bëgg lu baax maanaam dina la bëgg ngir sa taxawaay bi nga am ci diine lislaam rawatina sa yoonu maam bi di yoonu ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul te it bi ma jokkoo ak yow téléphone ne la sa maam danga ne man du sama maam sama sëriñ la loolu nag mooy li nga xam ne sa waajur ya noonu lañ jaayee woon seen njureel jënde ko taalibe sëriñ Saalihu Mbàkke mi nga xam ne tamit mooy sa lépp ndax sëriñ Touba daawul wax ku la jur ku la yar la daa wax naan sama kër yar bi ku ko fi bàyyi yóbbu woo dara waaye ku ko yóbbu it bawoo fi dara sa lépp maanaam sa ximma sa liggéey sa yitte lépp di yar ndaw ñi ngir maanaam baatum njub ndax sa maam sëriñ Touba sab sëriñ waxoon na ni alquraanu karim lu muy bëri bëri baatu xuddan rek moo ñor suñu borom moo tax bi ñu ñëwee tamit ci yoon bi gis manaarul xuddaa kon dafa wan ni li nga xam ne maanaam mooy njëriñ la nga xam ne lislaam jihaad yeeg yonanti yeeg ñëpp yàlla suñu borom subhanahu wa taala la mu bëggoon mooy xuddan kon bu doon médaille la ma ni médaille boobu nga jël ràngoo ko muy fexe ba ñëpp jub te muy jub boo xam ne moo amaloon nit ñi njëriñ te Serigne Saalihu Mbacke mi nga xam ne yàlla dogal na mu yar la moom dane ñëpp maasa nañ xam ni mooy Serigne Touba ndax daana wax naa Serigne Touba sax moo waxal boppam ne as-saalihu allazi yukammilul amal Serigne Saalihu mooy ki nga xam ne li manqué woon moo ko motal moo tax bi ma gisee yu xalimul xayyu lazi laysa yamut alxalqa anni awadan lastu amut ma dégg maawul xayaat damaa xam ne Serigne Touba dafa jëloon tool bu yaatu médaille boo xam ne bi mu ko amee ca sunu borom subhanahu wa taala moom da koo tegal ki nga xam ne médaille boobu jot na ko yan boo xam ne nit antan na ko waaye kan mu jaaree ci kan ci Serigne Saalihu Mbacke mu yëkkati bu ñu nee maawul xayaat mu kan moom Serigne Saalihu Mbacke ndax Serigne Touba moom yar wa da daa jiital ku la yar la daa wax daawul wax ku la jur kon yu xalimul xayyu lazi laysa yamut alxalqa anni abadan lastu amut mooy maawul xayaat ndax ku ne xam ne ni Serigne Touba bi ñu koy laaj mbirum Mahdi yu sax mbirum Mahdi yu dana leen duma Mahdi yu waaye bu fi fekkutoon santu Mbàkke bu ko wàccee àdduna bu dikkee du leen mooy yéen samay ñan kon nga xam ne kon Serigne Touba bu mu xëccoo it sédd na ay mbokkam waaye sédd na maam Cheikh Ibrahima Fall sédd na ñëpp waaye sédd na ñëppam loolu nag moo tax Serigne Mamadou Diarra borom Saam nii maami jëmm ji bi ñu ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul ne ko li nga defal say mbokk de da nga koo defalul suñ Mamadou Diarra sa mag dana leen li ma ko defaluma ko kenn ndax dama romb néegu ñëpp néegu ndey ñëpp ñëw ba ci moom bokk ak moom néegu ndey kon Serigne Touba fonkoon na néegu way juram bu jigéen te sëñ Ahmadou Adiara mii seen maam ku ne xam na ni bokk na ak Serigne Touba ci way jur bu góor bokk ak Serigne Touba ci way jur bu jigéen te maam Cheikh Fall nee na Serigne Touba baatinam ni nga ko def ci biir néegu ndey waaye yow nga jaay sa njureel lépp jënd ko taalibe loolu nag moo tax ñu ànd ak sa mbokk yu baax yu tedd yi ak sa rakk bu tedd bi nga xam ne sëñ Mbacke Mouhamad biñ ko xamee léegi fukki at ak juróom yi léegi mu mat mën nañ ni bi mu ñëwee ci waawoon bokk nañ ci ñu ko fa dalal daa ànd ak moom mu metti lool waaye kër baakat fu nekk di ko taxawalal daara ji ñoo ko fa dalal mu ñëw fekk ñu fa waaye li borom Daarul Muxti Cheikh Ibrahim ni mu yàqee woon bopp waa Ndar ci magam ju baax ja Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ndax bi mu duggee Ndar fit ak njom ba mu fa wane woon tax na ku nekk bëgg xam ni Serigne Touba am lu ma te yóbbante ak yónnente ci am na doom kon ñun bu ñu jaxasoo sa rakk ju baax ji ni mu mel ci personnalité ni mu mel ci diine ak ni mu mel ci woy ak ni muy liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul loolu nag moo ñu xamal bàcc sa jëmm ji moo waral tamit cofeel gi ñu am sa jëmm ji malgré sa jëf moom leer na àdduna wërngal këpp ba ñëpp moom jëfi Serigne Ahmadou Mbacke maawu xayaat moom umpatul kenn
xanaa ci Serigne Moussa Ka ne borom xol bu gumbaaraw borom jël yi fett nga xam ne nag mu ne melaw gumba saktil gaa yi njàccaar bu leen gëlëm te xel leer yi jébbal leen Serigne Bamba seeni tum du moo gën palantu yi làmbatu yi woy ba gétti ko kon ki nga xam ne nag maanaam dafa amul bët nangu wut a gis liggéeyu Serigne Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat mooy sa jëf mboolem àdduna yëpp Mbacké leer na leen tey rafetlu nañ ko waaye nag li ñu gën a poussé ñun ñii sa jëmm ji ñu gën a am ci yow cofeel mooy sa rakk ju baax yi nga xam ne nag fépp foo xam ne ñëw na fa rek bu ñu nee mooy kan ñu ne mooy rakk Serigne Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat nga ne yàkkamte ci sa jëmm ji ànd ak Serigne Cheikhouna mi nga xam ne nag Serigne Touba dafa ñaanoon yàlla ne yaa waasixan wasat xari bi Murtada kon nag ñun bu ngi ñaan ci barke baayam Serigne Murtada sa liggéey gën a yaatu ci ni ko Serigne Touba ñaanee woon ci waajuram ne yaa waasixan wasat xari bi Murtada loolu lañ doon barkeeloo di jéggalu kàddu yi bu baax a baax di ci jub nag ngeen xam ne seen baax la waaye di ci dëng lu Mbacké nga xam ne suñu matadi la ak di wax ak say kilifa moom wax ji lu mën tëj